mbokk yi ñu ngi leen di nuyu amaat nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbale nag mooy artu bi nga xam ne nañ ko am ci géej gi gànnax boo xam ne ñu ngi koy séntu ci fan yi di ñëw nañ ci ñëwaat bu baax gànnax boo xam mën na dem ba ci ñetti mètre ci diggante Ndakaaru ak Ndar mètre ak genn wàll diggante Ndar ak Casamance ba ci biir géej gi sax ba juróom fukki kilomètres ci biir géej gi artu boobu mi ngi commencé ajjuma ci 12 février ci midi mën a dem ba dimanche 14 février ci midi donc nañ ci bàyyi xel bu baax bala ngeen di dem géej ñu xool nag nataalu niir yi ci Afrique sowu-jant nu mu tëddee niir yi daanaka bëriwuñ na dem te ba ci bët gànnaar réew mi paneen sa ñu am ay niir mais niir yi daanaka asamaan su leer la ñuy am mais ngelaw mi nga xam day upp nag jógee ci géej gi indaale feex mi ngi fi ba tey indaale sedd boo xam nañ ko gën a yëg ci guddi gi jëm ci fajar ba tax na tey ji ci guddi jëm ci fajar li ñuy xool mooy seddaay bi mi ngi am ci côté Ndakaaru ba te Thiès ba te côté Louga ba ci Linguère ba côté Kaffrine wala xool seddaay bi wàññeeku na tuuti par rapport ak dem parce que dem ñi ngi doon séntu fukki degré ak juróom-ñaar te fukki degré juróom-ñett la ñu am ci gox xam yu bëri Ndakaaru daal mooy gën a tuuti mu am fukki degré juróom-ñett fukki degré ñaar fukki degré ñu am ko fële ca Mbour ñaar fukki degré ñaar ñu am ko Ziguinchor ñaar fukki degré benn ñu am ko fële ca Sédhiou bu ñu demee ba ci kaw nag fii maanaam Tambacounda ak Bakel mooy xaw a méngal na am ñaar fukki degré ñett mais Kédougou mooy gën a tàng na am ñaar fukki degré ak ñeent boo la xoolee Kédougou tàngaay bi nga xam da koy def guddi gi jëm ci fajar tàngaay boobu la ñu am ci bëccëg gi Ndakaaru donc sax la ñuy xool tàngaay bëccëg bi nu muy tëddee suba ci alxames bi Ndakaaru moo am ñaar fukki degré ak ñeent foofu du tàng dina feex fanweeri degré lu tegal ñu am ko ci gox xaan yu bari lu mel ni Ndar dina am fanweeri degré ak ñett fanweeri degré ak juróom ñu am ko fële ca Thiès diggante Louga Thiès ba côté Pire nañu am tàng fanweeri degré ak juróom ñaar fële ca Louga bu ñu ne wàccee tuuti ci côté Ziguinchor fanweeri degré ak juróom ñett naka noonu Sédhiou mais tàngaay bi dina gën a jël raw gàddu yi diggante Kolda Tambacounda ba Kédougou foofu mu am fanweeri degré ak juróom ñeent bu ñu demee ba ci penku bi diggante Matam fanweeri degré ak juróom ñaar Bakel am fanweeri degré ak juróom benn donc asamaan si dina leer lu ci bëri ñu am ay niir mais niir yi du bëri noonu jant bi na fenk bu baax ci bëccëg bi donc mbokk yi bu ñu ko tënkee dañ fàttalikuwaat rek artu bi nga xam ne dañ koy def géej mooy artu boo xam ne gànnax boo xam ne ñu ngi koy séntu à partir de ajuma mën a dem ba dimanche gànnax boobu ñu ngi koy artu bu baax suñu mbokki nappkat yi ak ñi nga xam ne dañuy jëm ci biir géej gi mbokk yi loolu la ñu amal leen jox di daje ba suba ak jàmm wasalaam